Malick Info asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu ajjuma fukki fan ak juróom-ñeent si weeru mai 2023 fukki waxtu ak ñett jot ba toftal fanweeri si minute fële si bande Fassi Kédougou Médina Yoro Foulah Kolda Wakam Ndakaaru ñu dikk nag ànd ak kile di coordonnateur bu Pastef bu Tivaouane Aline Badara Mboup ba nga xamee ne tey ji bàyyi nañ ko coordonnateur bu Pastef Aline Badara Mboup nag daal di nañ ko bàyyi ajjuma bi fukki fan ak juróom-ñeent bu ñu sukkandikoo si kile di rakam mag ji nag daal di nag génn si kaso ba nga xamee ne dencoon nañ ko fa lu tollook ñaari weer yu nga xamee ne daal dañ ko jàppoon ngir wàllu bu politique ba tey nag moom nag nee na am na kontante si réew mi mbégte waaye nag anam ba nga xamee ne daal yor nañ ko réew mi mu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax di nag ñaax nag ña nga xamee ne dañ leen jàpp si wàllu politique ñoom ñëpp dañ leen war a bàyyi kii di Ngouda Mboup nag moo yëkkati bile moo posté bile xibaar Aline Badara Mboup moom sax nag ñeenti naataangoom yi nga xamante ji bokk nañ ci parti bi léegi Ousmane Sonko nga xamee ni jàppoon nañ leen nag lu tollook ñaari weer ci yile kaso coordonnateur bu Pastef bi nag mun nañ wax ne ci Tivaouane nag dañ ko toppoon ngir nag lu nga xamee ne lu aju ci yee fitna ak mun nañ wax ne yëkkati ay kàddu yu safaani ak salfaañi ak yelleefi doomu aadama lu ni mel nag la ko juge bi nag daal di jàppe woon ci ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars ba lay weesu Malick Info dañuy dem nag ba tey si problème Sweet Beauté bi nga xamee ne tey jii journal bi lee di Walf Quotidien nag li aju nag si arrestation bu kii di Ousmane Sonko nag daal di nañ ko nasoon ba tegoon nag ay dispositifs yu nga xamee ne tey jii dañ ko nasoon a jël nag jëlee ko foofu sur place waaye nag bu ñu sukkandikoo nag si Walf Quotidien bi Touba nag daal di na si dox ay jéego yu am solo ba tax na mbir moomu ñu tàgg bàyyi ko mu sedd ba tey nag journal bi lee nag di nag ak ay nit ñu nga xamee ne daal ay ñoo xam ne ñu nguur gi kile di président Macky Sall nag am kóolute si ñoom ñooñu nag jot nañ see wax nag ngir mbir mi daal ñu bàyyi ko mu sedd ndax mooy njiglaayu Sénégal indoon na nag benn agent bu sécurité bu proximité bu ASP nag daal di nañ ko fa faat kile di Pape M Camara nag nekkoon agent bu sécurité bu proximité ASP nekkoon nag métier daal di nañ ko faat foofu si këram ñu nga xamee ne tey ji daal di nañ def bi lay njombe nag dël na gu ràññeeguñ leen ñan lañ mbir mi nag mu ngi amee nag si guddi alxames bi si quartier bi di Bandiakoto foofu di Bignona bu ñu sukkandikoo nag si Seneweb nag mu nekk cité bu nga xamee ne tey ji jëlee nañ fa ay seede yoo xam ne si bile njombe sàcc yooyu sax nag dañoo dugg si kër kile di ASP bi nag ñu daal di ko nag wax ne yaayam nag daal di génn woo ko ne ko am na nag ay sàcc yu nga xamee ne tey jii dugg nañu si biir kër gi kile di Pape Mokhtar Camara nag si la daal di génnee nag ñu daal di ko attaqué ak mun nañu wax ne ngànnaay ya nga xamee ne tey jii def ko ci njombe yi daal di nañ ko yëkkati woon ba daal di ko gaañ-gaañu métti ak jëlee ko si moom mooy di Pape Mokhtar Camara moom sax faatu nag nekkoon na service si bureau départemental bu agence bu sécurité bu proximité bu Bignona boobu nag bu ñu sukkandikoo si yile information yi nga xam ne moom lañ fa am néew boobu nag daal di nañ ko yóbbu foofu si morgue district sanitaire bu Bignona bi enquête bi nag ñu ngi ko tijji nag waaye kër gendarmerie yi nag ngir nag mën a xam si lan lañ ko faatee ak ñan ñoo ko faat ak mbir ma daal li faat kilee di ASP bi Malick Info incendie à Koudou 3 personnes arrêtées lu agi nag lu jëm si procès appel kii di leader bu Pastef muy Ousmane Sonko jëm nag si kooku di Mame Mbaye Niang mu nekkoon fi nag jëriñ yi nga xamee ne mooy wàllu tourisme bi am nag jàmmarloo bu nga xamee ne tey jii lu ni mel jur na ko si diggante waaye takk der yi foofu si Koudou ak étudiants yi mbir moomu sax nag daal di nag tax ñu teg loxo ñetti étudiants bi nga xamee ne nag mbir mi tàmbali na nag ñaar fukk ak ñaari étudiants yu nga xamee ne tey jii mbir mi tax nañu ñàkk ñenn ñi seen i mun nañu wax ne seen i portable ñenn ñi seen i ordinateur am na sax nag benn étudiante bu nga xamee ne tey jii dafa ñàkk greffage am yooyu jigéen ñi takk muy cheveux naturel ñu daal di nag tàmbali taal ay pono di yàq daal di tas foofu fépp fu nga xamee ne tey jii ba tax na zinc yi nga xamee ne moo collecté woon sax restaurant ba nga xamee ne dafa nekk chantier foofu ak poubelle yëpp daal di nañ ko nag taal ñu daal di nag tàmbali
nag mbir mi daal mu nekk jàmmarloo gu métti si diggante étudiants yi ak waay takk der yi ñoom sax nag daal di ñu xuus si biir restaurant ba nga xam ne Argentin boobu nag daal di jël xeeti bernde ya fa nekk di jël nag di joxe nu leen neexee daal seen i biir manifestation yi nag daal dina tax nag ñu tepp l'enquête ubbi ab l'enquête ba daal di nag jàpp kii di Sané nag nekk étudiant faculté des lettres ak sciences humaines kooku di Sonko Mbodj nekk nag ab étudiant moom it faculté des sciences technologie ba nga xamee ne nag daal di nañ leen convoqué ñoom ñooy sax ci commissariat bu Point E dañoo lankoon ne dañu dem uyu ji bile l'enquête ba tax na waaye takk der yi dañ leen a fekk foofu daal di leen a jëli. Mouhalim Info ndaw li ñu fàttan foofu di kër Mbaye Fall certificat genre bi nag daal di ñëw teggi li nga xamee ne ki la di Antoine Félix Diome yëkkati woon nag kàddu yooyu certificat genre bi nag mu nekk Pape Keita nekk ndaw li nga xam ne fàttan nañ ko foofu di kër Mbaye Fall nag nekk nag benn gaañu boo xam ne daal benn projectile moom moo nekk loo xam ne dafa dugg si biir yaramam nag mu ñëw nag teggi li nga xamee ne communiqué ministère bi nga xam ne tey jii moo yore wàllu biir réew bi ak service am ki la di Antoine Félix Diome ndaw loolu nag daal di mujj faatu si gaañu yoo xam ne daal di na ko fa jële benn projectile nag moo dugg si biir yaramam nag jàll si côté xol bi jëm nag si poumon bi li ko jëm nag si loxo càmmiñam bi loolu la nag enquête bi nga xamee ne daal di nañ ko def foofu si l'hôpital général bu Idrissa Pouye nag bu Grand Yoff ñett ndaw nag bu ñu xoolee ne ñoo jot a faatu nag si bile coow si manifestation yoo xamee ne itam jëm na si procès ba nga xamee ne tey jii taxaw na si diggante ki lay di Ousmane Sonko ak kooku di mën nañ wax ne Adji Sarr. Mouhalim Info conseil des ministres décentralisé Macky Sall sera à Kédougou du 6 au 9 juin 2023 ki lay di njiit réew mi nag président Macky Sall dina dem foofu di Kédougou juróom-benn fan jàpp juróom-ñeent fan si weeru juin 2023 ba nga xamee ne tey jii fomm nañ ko ñaari yoon nag ki lay di njiit réew mi daal dina nag jàpp bés nag ngir nag def conseil des ministres décentralisé boobu foofu di Kédougou président Macky Sall nag dina sa ànd ak gouvernement am nag foofu di Kédougou jàpp juróom-benn fan ba juróom-ñeent fan si weeru juin 2023 ba nag si lu jëm si wàllu conseil des ministres décentralisé boobu mu daal di continuer nag na responsable régional yi nga xam ne ak alliance yi nga xam ne tey jii ñoo république APR ki lay di maître Sidiki Kaba nag di invité nag ñi nga xamee ni ñoom ñëpp ak askan Kédougou ak bu Tambacounda ak bu région bi yëpp ñu daal di nag jël disposition yi nga xamee ne tey jii daañu nag def nag benn ndaje bu mag a mag ak rassemblement bu mag foofu si Kédougou nag si côté ak responsable politique yi ak mën nañu wax ne élu yeeg population bi ñoom ñëpp ndax ngir nag dalal kii di njiiti réew mi dalin bu mucc ayub boo xamee tey jii kii di président Macky Sall. Mouhalim Info xam naa dañuy tëjee si procès Sonko Adji Sarr lan moo tax juge bi nag daal di retiré wu procès ba nga xamee ne nag lu àgg si wàllu ko càkkuteeg menace bu mort wutale nag kii di Ousmane Sonko ak kooku di Adji Sarr ñu daal di dàq bile audience spéciale nag talaata ñaar fukki fan ak ñett si weeru mai bale di ñëw libération nag dikk nag si mbir mi nga xamee ne tey jii kooku di président ki nga war a xam ne moo waroon présider bile audience muy Houphouline Ndeye nag daal di tijji procès bi talaata bële weesu daal di si nag addu li jëm si wàllu renvoi boobu moom sax ñu remplacé ko par Moustapha Fall président nekk nag président tribunal bu grande instance bu Ndakaaru source ba nag di biral information bi nga xamee ne si édition ajjuma bi nag daal di yëkkati si ay wax si wàllu jëm si wàllu bile changement journal ba nag di déggal ne ki lee di juge Ndeye boobu nag daal dina bàyyi bile procès ba nga xamee ne tey jii moom la naroon présider jëriñ ji nga xam ne nag moo yore wàllu microfinance ak bu économie sociale solidaire bi nekk nag maire bu commune bu Niaguis nag Victorine ak Dis Ndeye suuf ba nag di wax ne Houphouline Ndeye moom sax nag daal di nañ ko nag dindi si bile audience bi nga xamee ne moom la waroon amal nag daal di ko fi uutu ak ka nga xam ne moo ko nekk seefam journal ba nag di àddu nag lu jëm si ministre public bi nga xamee ne daal dina nangu nag changement yi procureur bi nag Abdou Karim Diop nag daal di mujj nag affiché bile procès si diggante ki lay di Sonko ak kooku di Adji Sarr. Mouhalim Info. Boule faites et abonnez. Boule faites et abonnez. Boule faites et abonnez.